méttee métti man comme 18h du jotee rek kon comme day gën a métti waaye fii ma toog nii man comme kat wax dëgg yàlla daa def kër gi amul ku ma si juboo maak ci kër gi kenn sama jabar ak ki may bañ a tudd turam muy nen baxal bi muy nimbal jabaram ju seetaañu ni jooju oppal bu mel ni béyu pefelaan na ma bañ a moytu man balaa maa gën a naqari mu may wax di ma joxoñ waaw xam nga ne war ngaa xam ne ñoo nga si gaalu lebu de napp rek lay def soo doonee jënu yoxos ñoo si gaalu lebu come on ah naka mu maa ngi fi. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax taxawal ni yaa ngi si jàmm bu baax. maa ngi si jàmm bu baax. alhamdulilah. arikallah est-ce que dama la aal sees nga jéem a kii ndeysaan yow moom yàlla daa def da ngaa doon xale bu yaru moom macha allah mun naa toog si nii mun naa toog si nii yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. ah man nag moom wax di si la ma la gisee si kër gi ba tey daanaka mun naa ne danga may rom vent et vient di ma rom di dem ak a dikk ma gis ne yow mii ku yaru nga ku baax ngay tamit waaw te nag ah xam naa ne moom bëgg naa moom ñu def ko yëfi xale rek ndax yow moom liir naa la kaw ba suuf waaw xam leen naa sa karaw bopp ba sa suufu tànk li ma gis moom tout est bien kon daan naa ci yow de yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. bi naka la. noo tudd. Aïssa sama naar bi bi nekkoon fale bi ma nekkoon ak moom Castor suy woo jabar ji naan ko Aïcha Leha yow nag noonu laa lay tuddee Aïcha Leha yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bëgg naa nag li may wax nii nag ma suñoon kër gi daanaka ñu ko ciy xam du bëri ndax waa kër gi dafa bëri ñoo xam te ne seytaane te kër gi yow xam nga ne kër gi bëgguñu ma waaw sama jabar ji doyal naa ci moom ndax li muy sol ay xab xel dong lay sol tay baas day sol ab tay baas sax mu leer na lii nii jinax yi dañ seen neefare mboot saw na ci waaye dama koy muñ ndax damaa doon kilifa waaw te sax daanaka man du ma xoolee samay at ak say at rek daanaka dañu bëgg a doon benn xam nga man daanaka moom métti ma la bàyyi sax sa morom la ma bëggoon nag ñu def ko yëfi xale waaw ma jël la hors antenne laa lay jël waaw ñu doxal ma ak yow waaw def ko yëfi xale rek ah yow xam nga man lii nelaw ci man yow yaa ko mën a yee ah damaa bëgg nga may rakajee ngeen baal si wóor ko. yow xam nga sa bopp yow ñàkk nga fayda torop nii rek ngeen di def. ñàkk classe ba bëgg a dee yow paa bu toll ni yow di ma doxaan ñàkk fayda ba bëgg a dee yow amoo benn classe noppil. waxal nga mel ni desit nii ak sa couleur yu bëri. jëla mel ni dara nii noppil amoo dara loo wax. yow ma lay may sens bëgg laa def ab ñaareel ngay jëm ala ji nii. bëgguma man xale laa. xale nag no bante amut xale de waaye li ngay def nag. yow lu ma la yaa mën a yóbbu samay 18 ans. nga mel ni suqal nañu ñàkk fayda ba bëgg a dee. yow boo jëlee kii dong ma ne weeru koor gi waroo sol lii koor gi waroo fee sol lii maa ay wax la ko. kii daa ñàkk mënta ñàkk la ma wax la ko waaw li ma la ko ñàkk a wax. yow yaa ma xoolu la. ndax la du ma la xool. du ma la toogalee fii di la yet su ma la toogalee fii di la yet naa la weeru koor waroo ko sol war na ma dama doon doxaan yee dooma. doxaan yi lan xalaatuma ko sax weeru koor gi ma am sama jabar la doxaan wala mënoon noppi. waaw yow. man daal damaa ñëw fii ci robinet bi di raxasu rek mu ne ma miisee kaay mu nekk fii ma foog lu nekk la may doy mu toog fi di ma doxaan ñàkk fay bu ma wokkaat de. yow ñàkk classe bu bëgg a dee. luñ la waxal yow loolu waykat bi naan luñ ma waxal man waaye yow tamit luñ la waxal yow d'accord la nga doon wax nga bëgg ne danga koy déggal noonu. araam loolu la kee. araam ne kuy jaay sangara. lan laa lay xamal gis nga kii nii lekkul naanul ay nelawam doyul. man ma xam loolu. gis nga man mii defaluma dara. maa nekk jigéen boo xamante ne dama gëm sama bopp jëkkër wóolu sama bopp di defal sama bopp defaluma dara gis nga xale bu wóob bat nag ba ne yaa dugg si moom du la defal ma koy doyee pas bu perte bu mel ni yow nga ne d'accord ñi nga may jënde dafa man ñàkk fay ma leen parce que man je suis fière de moi parce que man toujours maa ngi dem te xëy di liggéey te yow yuppoo yangoo nga ne dangay doxaat ña ngay takk laa yërëm ñi moom awma lu may wax ak ñoom lu may wax ak yow laa koy waxal dégg na li nga wax yëpp dégg naa ko nag te gis nga sa doxaan boobu ngay doxaan man
bu ma si yàq sama der yaa ngi may dégg bu baax dégg naa la nag li nga wax yëpp mu ngi sama nopp bi nga naan ay jinax dañuy day sama yére yi xam nga dañuy saw yaa ko wax dangaa woon n'est-ce pas seytaane nga nag da nga jaar ma nii jaar ma nii waaw nga jaar ma nii ñàkk nga fayda torop nga mel ni Mike nii defu la dara gisagoo dara yow da ngay seetaan ñu door sa jëkkër lan mooy sama yoon na la rey na la butti nga naan lan mais yow man maag yow si kër gi dina mel ni bu dee man ak man doo toog warax yow xamoo sa bopp kii defagu la dara yow maag yow si kër gi di nga mokk suuf parce que man maa lay dundal nga war maa dundal man ma lay dundal bu dee man ak man li ma ko wax garaawut tëjal sa gémmiñ fermel yow amatoo loo wax ins bii nii mais gis na bu dee man ak man kawlal ba sax doo toog ca yéegate yow si suuf ngay fanaan lu ma la bëgg a wax sax xayb ko la na xari teguma la ko da ngay fexe jinax jooju di neefare sa taybaas yi moom ngay posoñe mu dee moo gën ci yow waaw mun na di sol taybaas yoo xam te daa yeyu maa ay doxaan lu mënta ñàkk la waaye gune gii demat fang na lool man mbéj fi man xam damaa xam ndax tey saale xam est-ce que amul acier boo xam te day xëcc loxo ndax rel tëf rek kenn ayu ma de konkol ma toll man weeru koor man ne topp gune yu ndaw yi di doxaan di jàkk ñàkk fayda amul fu la man ak ni ma la ma daal rek Sonagoo sax da ngay waaj Sonagoo da ngay waaj jogal nga mel ni mbot mu won ab carrière nii jogal ku bon ku yees ki ngay ga doon sama coono yi ma nekk si kër gi sama luñ may yegg si kër gi door yi may door si kër gi lépp yow ku dëjjuw ma nga na ma dëjjul ku bon ki nga doon yow ban problème ma ne fi see problème bi xam nga ko ndax yaa ko def naka nga ma mun a mo dem di ma jaxase sama jabar jóge fi dem jaxase ma xale yu jigéen si kër gi bul ma fontoo laa wax du ma sa morom de fonto amul fonto déglu ma fii du ma sa morom wa ilaa nga génn sama kër léegi nimal génnuma kër gi da ngay génn sama kër xam nga sa kër xam nga sa saal génnuma ko yow ngay sa problème mun na nga def ma affaire yi bon yu saay yi affaire yi woon lan nga ma def boole ko kër gi yow loo def suba ba ngoon xam nga ko gis nga man nag doo nekk ci sa peleñaa bopp ba pare di ma ci dugal du ma sa morom laa nekkuma si yéen peleñaa nekkuma si peleñaa nekkoo si peleñaa lu man wala lu ma nekkit yaa ci déglu ma fii maa la ëpp doole de déglu ma fii laa bu ma fontoo est-ce que yaa ngi may dégg booy jéem a jaay magatam koobo maa la gën a féete xale foofu lu leer nañ laa lay tegal man nag doo ma fekk ba ci sama saal di ma wax yu kenn xamul bi nga fi ñëwee demoo njaay sama soxna nga fi fekkoon suturaal naa ko nag jox naa ko cër yow mi nga xamante ne nii suturaaloo sa soxna joxoo ko cër yaay dégg lu la neex nga koy teg ba yow sax moom xam naa ne yow bu doon yow yaay góor si àdduna moom day suur góor faal man nag defuma noonu sama soxna dama koo suturaal jox ko cër lépp lu mu bëgg suba ba ngoon maa nga ca moo tax bi nga dikkee ma ne pot ni xaram yafaan mais nag man may gaañ man ma lay rëy nga naan maa dag may gaañ da ngaa xamul rek waaye du ma doon xeex air bii du ma defal la bagage doo xeex ëpp ragal nga sax la bañ a rëy man doo ma fekk fii ñu weer ñun ñaar nga may wax yoo xamante ne nii mooy loolu de non air du ma la léegi laay def air bi may xeex a jotut rek waaye du jotoon parce que kon naa defal bagage bu la neexee ma fute ko léegi ma ne doo fute ko moom mu weex sa côté moom ma fute ni mal futekul sa diggante ke la ma fute ni mal yow futekul yow doo ñemee nga fekk ma ci ruxab xar yi gat sa di fekk ma ci ruxab xar yi li xëy mu naan fekk ma ci ruxab xar yi lu tee nu jëflante ko fii saal bi yaatu na saal bi du ma fi jëflante ndax saal bi man damaa xam ne si saal bi soxore man saal bi moo tax nga bëgg ñu jëflante fii saal bi yàqu nga ba ko man ndax sama patron wax ne ba pare ne saal bi man la ko jox fii de doo fi nelawee incha allah dama bëggee nelew de doo fi nelawee su ma bëggee nelew de sa tànk du su ma bëggee dallu dama fi dallu waaw ndax maa ngi fee man dama doon jàll de yow man damaa seetlu sax ne yow da nga maa iñaane sama soxna ndaxte yow saa bu ma nekkee ak sama soxna yi dallu nga teg nu bon waaw lan nga nu iñaane yow xanaa xamoon ne ba neex bi nekk ci sama diggante xanaa xamoon ne yor naa sa secret yor naa sa secret sama ban secret sa soxna si waaw sama ban secret sa soxna si jekk na taaru na masha Allah mel ni jant tere soxna si mënut a am boo ko nee jàkk day mel ni urul ay si soxna si jekk na masha Allah waaye mënut a am doom di nga xam ne xanaa xamoon ne seen doom ji du ni mu ñëwee xam naa ko du ni mu ñëwee xam naa ko asifur illa kii nag laa jëm kii moo ñëwee yàlla te mun a sos
ah léegi yematoo ci soxorenu léegi daal da ngay sikki sakka maanaam naan ay maa jur du ak juruma ko du sunu doom wala da ngaa bëgg ne dañu koo for kii moo ñi ma yàlla waaw kii man daat mi lan laa ko war a wax allahu akbar lii de ku ma ko waxoon ci moom duma ko gem